أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فلا عدوان إلا على الظالمين waaye tooñ yi rek ñooy suñuy noon waaye mboolem ñi jubal ak juboo war naa dox soo diggante ak ñoom bokk yi maase di teewlu seen site bii ñu wax xelcom matin.com ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen jéggulu te di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu boole nit ñi ñëpp defal tawféex waxtaan yële jàll waxtaane woon nañ mooy ñi nga xam dañoo amee yaram lool te bëgg mu wàññeeku ñu waxtaanoon ci luy doyee jàpp kon ñi ngi ci suñu juróom-ñeent fukkeelu bunt ak juróom-ñaar tey jii ñu fas yéene ci waxee feebaru jabet ñi nga xam dañoo amee jabet ñu waxtaane ci loo xam ne dina doyee jàpp ngir ñëpp mën cee jariñu jabet nag dañu wax ne li koy sabab bokk na ci ndono ak ñi nga xam ne dañu toog rek waaye duñu yëngu bu boobaa nag ki nga xam ne dafa amee jabet dafa am luñ koy digal am luñ koy tere bu saxee ci liñ ko digal tey daw lañ ko tere suñ boroom mën na koo dimbali bokk na ci li ñuy tere waay jabet ki nga xam dafa amee jabet mooy lu mel ne suukar ak yenn ñam yi nga xam ne dafa amee suukar ni ki ngatu ak yenn boisson yi nga xamante ne bii suukar si dafa ëpp ak yàpp woo xam ne graisse bi dafa bari lekk yi nga xamante ne bii lu yam rek ba tey ñaaral ko ndax dafa am ci lekk yi lekk yoo xam ne sañ nga cee xaababal am yooyu sañ loo ko lekk gënul ci yow am yooyu wuti nga ci war a lekk am yooyu nag dafa gën ci sa dundin ngën ngay dundaale jabet boobu tulo sax jafe-jafe lekk yi nga xamante ne bii lu yam rek nga ciy lekk bokk na ci ñetti pom waaye soo lekkee pom nag bul lekk banaana soo lekkee banaana it doo lekk pom man ngaa lekk benn orange rek wala nga lekk ñaari guyaab nga ci li jëfandikoo ko ñaar waaye bul jaxase lekk yooyu mukk nag loo ci lekk da nga nekk ba mu des nga door a jëfandikoo ba ci topp ndax loolu gënul jaxase gi gënut bu fekkee pomme de terre li nga ciy jëfandikoo ci bis bi warut a weesu ñetti pomme de terre bu dee nen semaine bu nekk ñaari nen doy na ci moo gën bu ñu dee nen nag waxal nañ mayonnaise ndax xeeti produit chimique yooyu nga xamante ni dañ koy defaree mayonnaise waxuma sax mayonnaise yi nga xam ne moom la ñuy jaay léegi nga xam ne lu ci ëpp ay produits chimiques yoo xam ne dañ koy composé rek fexe ba jox la goût bi waaye bu dee mayonnaise yi nga xam ne dañ ko defaree nen sax li nga ciy jëfandikoo lu yam la war a doon te doon bu set wooteel ma yow ci numéro yi 33 895 16 67 wala 77 bu dee ñam bi 413 49 80 wala mburu wala ceeb 77 yooyu yëpp mën nga ci jëfandikoo lu yam rek 63 ak huile baobab waaye bañ ci xaababal ngay ceeb boo ci mënee am juróom ko doy na bu dee ñam bi lu yam doy na ci bañ cee lekk lu bari bari lekk yii nga xam ne moom laa lay bëgg a limal nii nag mën nga cee lekk lu la neex mooy lu mel ni jën ak lu mel ni ki ganaar bu ñu waxee ganaar nag waxuñu ganaar yi nga xam ne développé bi jamono bi moo ko andi waaye daanaka ay mbir la yoo xamante ne bii kenn xamul sax ganaar bi lañ doon bu ñu wax ganaar te bëgg nga bëgg cee jariñu ganaar yi poulet de pays la ñuy wax ganaar poulet de pays
yooyu moom lu la neex rek moom lu mel ni jën yooyu ma lay wax loolu léegi jën ak ganaar yooyu lu la neex mën nga si jëfandikoo. garab yi nag may bëgg li baax na si loolu juróom-ñaari xobi laurier baxal ko ci litre ndox lu mat juróomi minute di ko naan genn wàllu kaas suba bëccëg ak ngoon lu ci baax la ci jabet dina tax nit ki mën a dundaale ak jabet bi surtout ci dem benn jafe-jafe. wala nga jël lu mel ni persil boole ko ak juróomi kembi laaj daggate ko tàngal ndox sotti ko ci bàyyi ba mu sedd nga di ko naan suba ak bëccëg ak ngoon boo koy def saa sa suukar dina dootu yéeg te dalay aar day raxas ci sa deret baax na lool ki am feebar jabet baax na lool ci ki xam dafa am feebar bi itam muy naan ndox lu baree bare bañ di bàyyi ba mar rek door naan waaye nit ki amee jabet dafay war a naan dafa war a natt ab diggante maanaam natt ni chaque waxtu dinaa naan wala chaque 15 minutes dinaa naan wala fexe ba tàmmal ko boppam waaye nag mu bañ a doon koo xam ne day bàyyi ba mar rek door naan tey jëfandikoo diw olive di naan itam ataaya te doo ko suukar ak di lekk li ñuy wax lante ak haricot vert ak orange ak limon baax na loolu it muy jëfandikoo li ñuy wax poire rouge baax na itam muy jëfandikoo lu mel ni salare ak concombre ak supame ak gàncax gi ñuy wax persil baax na loolu itam ci moom muy jëfandikoo pomme bu xonq bi ak soble ak tomate ak jën yi daal bokk na ci ferñeent yi koy dimbali ba tax du am jafe-jafe bu fekkee ndey dundee nii nag dana am jàmm te du gaaw a màggat yàlla nañu suñu borom defal ak dégg ak topp ko jariñu defal na itam ñu fekkewaat aljuma ak jàmm ak salaam ci barke borom Tuubaa kon sunu jotaay bii di ñëw dinañu waxtaan ci diabète type 2 ak wuute gi mu am ak wuute ak diabète type 1 bi ñu doon waxtaane ngir ñëpp man cee jëriñoo jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu